mais 2020 dafa continuer di nekk posam. même 3 ans yi ñu ko. ba 3 ans yi ñu ko yokkal jeex. dafa continuer mu continuer nekk fa. xam nga lan moo tax. parce que président daf ko waroon a nommer conseil constitutionnel te conseil constitutionnel ña fa nekkoon retraité gu ñu woon. moo tax mu téye ko ba moo tax ma ne daf ko rënk. bi ñooñu retraité mu war leen a remplacer. ci la nommé Badio Camara jëlee ko cour suprême. indi ko conseil constitutionnel. te lu tax mën a rënk. parce que moom ba mu fay ñëw. am na ñu mu fa fekk. pourquoi président tànnul si ñooñu kenn def ko président. mais moom mi nga xamante ni ba juillet 2021 bii passé. la ñu ko nommé conseil constitutionnel. mu fekk fa yeneen 4 magistrats. waaw pourquoi 4 ñu fa nekk mënoon nañu jeetaan président. bien sûr ñoo normalement ñoo gën a expérimenté. bien sûr ñoo fa gën a yàgg ñoo gën a xam nu mu demee. pourquoi président tànnul si ñooñu kenn mu jël Mamadou Badio Camara. mi ñëw bees tànn ko. gis nga bu nekkee ne dañuy toog ñu ñëpp ñu ne dañuy bàyyi lu conseil constitutionnel wax ñu def ko. waxuma la 2024 mais 2029 sax dinañ ko valider. mais lan la Badio Camara def lu concret lu nga xam ne mën na tax tey. journaliste wala keneen. très bien toog di dute ci Mamadou Badio Camara. bonne question. Sénégal dañu ne. soo jiitee ab institution boo xamante ne nii budget bi dépassé na 1 milliard. da nga war a def déclaration de patrimoine tu es tenu. maanaam wax li nga am. voilà wax li nga am man waxuma ko de Nafi Ngom Keïta mi jiite woon OFNAC nga xamante ni foofu la ñuy dem déclarer patrimoine moo toog mu ne. ñi war a déclarer seen patrimoine am na ci koo xamante ne nii ba léegi defu ko. mu tudd Mamadou Badio Camara. mii nii. menn mi. maanaam respecté wul loi. parce que loi dafa wax ne. te magistrat la. te magistrat la jiite cour suprême. ñu ne sa budget bu dépassé 1 milliard da nga kaa war a def moom mu ne du ko def. Nafi Ngom Keïta mu ne. bi loolu amee dafa woo président de la république wax ko ne. le premier président de la cour suprême. muy Mamadou Badio Camara. dafa am obligation def déclaration de patrimoine topp nañ ko ci pour mu def ko jusqu'à présent defu ko. lu Macky Sall tontu. mu ne la ko président tontu mooy bàyyil jàmbur. waaw. bàyyil jàmbur bàyyil jàmbur laisse-le tranquille. laisse-le tranquille maanaam. bàyyil jàmbur. mais loolu la ko wax laisse-le tranquille bàyyil jàmbur. ba tey jii nii ñuy wax ak yow Badio Camara def na foofu ay année kenn xamul lan la am alors que budget 1 milliard la doon seet léegi. Moustapha. ki nga xamante ne nii parce que conseil constitutionnel quand même juridiction yi nekk Sénégal. moom moo nekk ci kaw a kaw. waaw léegi bu nekkee ka fa ne. yàggul dara dañ ne ko ne respecter loi mu ne moo bañ ba tëdd ci suuf du respecter loi. président de la république di gardien de la constitution nga xam ne balaa mu jël fonction day prêter serment waat. ne dina respecter constitution te dina ko respecter lu. te dina fexe ba ñëpp respecter ko. très bien. ñu woo ko pour mu wax ci président de la république wax ne nañu bàyyi jàmbur. donc moom Badio Camara moomu. la Macky Sall nommé conseil constitutionnel. te ma jàpp ne bu ko laajee mandat wu candidature 2024 dina ko ci dollil sax bu 2029. rënk gi ngeen wax nag mi ngi soog a leer. Ramatoulaye est-ce que même préjugé